salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokki seetaankat Annaba TV dal leen ak jàmm si Annaba TV bu leen fàtte incha allah abonné si chaîne bi partage vidéo yi ak seen i mbokk yi nga xam ne am yitte ci mbiru technologie tey nag ci ni cours bu tay bi day wax ci li nga xam ne moom mooy route question yu bëri na ñuy laajte lan mooy route souvent damay dugal vidéo ma gis nit di ma laajte lan mooy route wala ñu may laajte lan mooy route sa Facebook wala ñu may laajte sama WhatsApp lan mooy route toute façon question yi bëri na ci lan mooy route bon route buñ ko waxee am na signification yu bëri comme niñ koy gisee nii si Wikipédia comme ni ngeen koy gisee nii route suñu waxee route peut désigner plusieurs choses donc ñun liñ si gën a soxal moom mooy route bu informatique bi par exemple donc comme ni ngeen koy gisee nii bind bës nañ informatique ñu xool voilà route informatique comme ni ngeen koy gisee nii super utilisateur ou l'administrateur principal dans le système Unix donc benn commande le système Linux comme ni ñu ko xamee bon léegi root si Android moom mooy lan mbokk root si Android benn système la boo xamante ne ñi nga xam ne ñoom ñoo développé li nga xam ne moom mooy root dañ koy sof si sa Android bi pour ngay mun a dugg si fichier source yi fichier yi nga xam ne moom moo nekk ci Android te nga xam ne dafa amoon da nga amoon limite boo waroon yem ci Android bi ngay mun a yegg si foofu bi maanaa daal mooy am na barrage bu ñu defoon sa portable par exemple portable bi yow loo ko utiliser am na fenn foo xamante ne mënoo fa yegg donc boo amee route wala bi ñu routee sa portable loolu noonu ñu la barrage bi ñu la tegaloon noonu moom mooy damm neen barrage boobu léegi yow mun nga utiliser sa portable sa Android bi ci anam bu mu la neexee nga koy gérer nga koy administrer ngay def leneen ak leneen donc loolu xameekaay bu ndaw la rek ci lan mooy route ñu xam tamit route lan lay jariñ tamit route lan lay jariñ si Android route wax dëgg yàlla route li muy jariñ si Android bëri na trop bi ma ci njëkk bi ma ci njëkk a wax rek incha allah te nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy utiliser moom mooy par exemple bu ñu routee seen portable di leen mën a yegg si fichier source yi modifier fichier yi nga xam ne moom la Android bi nekkoon par exemple sa version portable mun nga ko modifier mun nga yegg si foofu mun nga aussi installer Linux comme ni ñu ko xamee Linux si ordinateur lañ koy installer mais mun nga installer Linux ku ko xamul moom mooy logiciel wala système la quoi boo xamante ne day koy utiliser pour def ay piratage wala yeneen i façon comme ni système Windows nekkee nii mais Linux dafa am ay commandes yeneen yu fa nekk yu bokkut ak commande Windows bon donc mun nga installer li nga xam ne moom mooy Linux comme tamit mun nga par exemple logiciel application Play Store yi mun nga leen modifier si beneen fonction donc incha allah dinañ yegg si yooyu yëpp dañuy expliquer waale rek lan mooy njëriñu root yooyu yëpp bokk na si njëriñu root par exemple tamit aussi patcher ñu bëri dañuy utiliser patcher donc Liquid Patcher par exemple bokk na ci application yi nga xam ne dañ leen di use pour di patcher donc Liquid Patcher mën nga ko utiliser pour patcher sans nga am root waaye nag du fonction yëpp ngay am waaye boo demee ba am root da ngay gis ne Liquid Patcher day gën a mun a am doole pour liggéey donc root loolu bokk na si li muy njëriñam root tamit day tax am na yenn application yoo xamante ne du installé si portable bi tant que root amul si portable bi donc loolu tamit am na solo torop nit yi ñu ngi doon wax naan ay pirate wifi ñàkk pirate wifi ak sa affaire yu demee noonu donc root boo ko amee tamit mbokk bi waxuma la di nga pirater façon wifi yëpp mais wifi yu bëri mën naa ne 95% wifi di nga ko pirater donc root mun nga root loolu bokk na ci ay solom ak tamit ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey si li nga xam ne moom mooy domaine réparation GSM ay décodage wala yu demee noonu donc dañuy soxla route am na portable yoo xamante ne yu bëri pour bu ñu jugee beneen réew dañ leen bu ñu ñëwaatee si par exemple réew bi nga nekk par exemple Sénégal portable jugee France ñëw Sénégal doo ñëw rek dugal puce bi wala am na yoo xam ne da nga ñëw dugal puce bi mu ñëw mais am na yoo xamante ne opérateur bi nga xam ne moom moo nekkoon France moom mooy bloqué puce bi bu ko defee mu puce bi laajte décodage donc bu laajtee décodage boobu noonu mbokk bi am na si yoo xamante ne waxuma yëpp am na si portable yu bëree yoo xamante ne boo routéwee portable bi ci nga koy defar soo routéwul portable doo ko mën a defar donc route bi da lay jàppale pour nga mun a décodage
route mbokk bi lim lay jàppale pour nga koy def bëri na lool mbokk bi nit dina bëgg jeu sax pour gagner pour am ay coins si biir jeu bi muy jouer par exemple Subway Surfer nga koy jouer nga am par exemple 900 coins nga bëgg jënd ay joueurs doo ko mën a jënd donc wala temple nga am ay coins nga bëgg jënd ay joueurs doo ko mën a jënd parce que sa xaalis matul nga gis Play Store di la laaj xaalis donc boo utiliser route mbokk bi loolu yëpp dina ci génn di nga mën a am point plus de millions wala milliards yaa xam kon nag njëriñam yi bëri na lool mënuñ ko wax benn vidéo bi rek donc nag comme ko wax ne leen tey lan mooy njëriñu route ak li muy def si portable day baax tamit ñu waxaale leen lan mooy li nga xam ne route moom lay yàq si yenn portable yi